fii waa Benno ñu ngi si ñaari camp yëpp gën a wër di wër daal amaguñu information yoo xam ne soo dee information fiable léegi ñu duggee suñu jaar nañ la. delloo na ziar. tur bi Abdoulaye Gueye responsable RP. Abdoulaye Gueye tey na nga gisee bis bi ak kii. ñu ngi sant yàlla bu baax di wax alhamdulilah rabbil alamin di gërëm mboolem responsable yi nekk fii yëpp Afia vraiment ñu ngi leen di sant di leen gërëm mboolem Afia ñu fi nekk ñëpp ñu ngi wax dëgg yàlla di wax alhamdulilah rabbil alamin victoire bi neex na ci xol seet na xol ñu ngi gërëm ñëpp di sant yàlla bu baax. mais li ma mën a wax daal suñu mandataire wax mooy Omar Faye bi ñu déployé maanaam centre bi li fi nekk yëpp bi ñu calculé pour l'instant rawagum nañ 107 voix Benno Bokk Yaakaar ñoo rawagum 107 voix. Benno moo raw 107 voix moo rawagum 107 voix ci centre bu Mamadou Ndiaye mais ren ñu ngi watee ci imam Sakhir Gueye. imam Sakhir Gueye merci beaucoup. maa ngi tudd Mankou Massa. Mankou Massa. ban conseil ban mbégte nga am dëgg. élection yi instant fi mu toll nii wax dëgg yàlla vraiment am nañu kontaan te bëgg nañ ndax wax dëgg yàlla def na loo xam ne te jeune la boo xam ne si ni ku ko jàppale la fay dem vraiment nekk na ko ndaw la boo xam ne si ni mi ngi liggéey te nit ñi gisaguñ ko mais léegi instant yi xam nañ ko. mais information yi ñu doon gis sa xel dal na dëgg. bien sûr sama xel dal na ko. vérifié nañ ko xool nañ ko macha allah. information yi clair la quoi. bien sûr bien sûr. maa ngi delloo ziar. mu ngi yatu wàll laa tudd. waaw. kontaan rek suma xol dafa sedd. ma ne ko ci kontaan rek suma xol dafa sedd parce que ñun yëmbal bu bees la ñu wax. parce que Amadou Hott ku ko jàppalewul doo góor. actuellement nii li ñu bëgg mooy Amadou Hott gañe fii ministre bi liggéey yëmbal ba ñëpp ku ne yëg ci sa bopp. ñoo ngi koy sant di ko gërëm di kontaan nag mbégte mu amul fenn ñoo ngi sant di ko gërëm yàlla na ko ndam li jig barke yeneen ci bi. parce que ba léegi dafa mel ni mbool yi ñu tax ba léegi waa Benno ñu ngi nekk zibilé pour le moment soxna si nañ la. waaw na nga delloo ziar bu baax a baax. tur beeg sant bi. Ndayande Yande Diouf ñu gën maa xam ma fa naa ma Yande rek suñu xol sedd na bu baax a baax ci victoire bi ñu leen di xamal ne élection maire yam doon jooy waaye bii dañoo xamoon ne dinañ ko teel Amadou Hott à mai parce que Afia fii xamoon nañ ne waaw xanaa de kontaan macha allah ndax kenn fayuñu dañoo engagé wu ñun dañuy jël sunu alal di ko def ci lii duñu xaar kenn di ñëw di ñu financé. résultat yi lu leer nañ la man ci biir laa nekkoon xanaa ñu def lu leen neex waaye résultat yi ci biir moom amul lu ñuy laam-laamee waaye nag dañuy santaat yàlla alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin parce que li tax ñuy sant yàlla mooy bu ñu amul alal ju ne gàññi tamit am nañ suñu ngor am nañ suñu dignité am nañ suñu jom ba def li ñu war a def kenn fay ñu nag ñun suñu ceeb kenn nii la ko ñun mooy liggéey di lekk di naan kenn fay ñu dañoo engagé wu lii nag nañ ko jaar ci yoon rek alhamdulilahi rabbil alamin ñun yëmbal ñoo ko moom fii baara ko moom yëmbal baara mooy ki ko moom. jaajëfal nañ la soxna si jaajëfal nañ ko waaw ba léegi comme ni ñu ko déggoo rek militant Bara Gaye ñu ngi nii di yuuxu di jubilé waaye Yewwi ñu ngi jubilé fi mu nekk nii jàppoon nañu résultat yëpp jeex na sëñ bi am nañ la bàyyi. yàlla na la ziar sang bi. noo tudd. maa ngi tudd Mamadou Niang. Mamadou Niang. waaw tey man mbëgg nañ am dëgg élection yi. mooy damaa kontaan ci bureau li nga xam ne mooy waaye dama fàttali tur bi man imam Sakhir Gueye ñu école bi Bara Gaye tabax ndax yàlla defal ñu fi ñu ñëw fi muy suñ première vote ndax yàlla def fi Bara Gaye fi largement mooy que ni 19 bureau de vote moo di nekk Bara Gaye moo gagné 16 bureau de vote yi 3 bureau de vote yi la perte te kenn fay ñu xaalis kenn jënduñu mais
laaj leen ku ci nekk li ma jox comme PV yi li ñu am bureau bu ci nekk mën naa la wax li mu am yaa ngi dégg bureau 1 ba bureau 19 ñaari bureau la ñu gagné muy bureau 19 la ñu gagné ak bureau 6 à ça amul beneen bureau boo xam ne gagné na. jaajëfal nañ la sëñ bi jaajëfal nañ